asalaamualeykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu indil leen ñetti façon sunguf yoo xam ne ay sunguf yu yéeme lool lan te li leen tax a jóg mooy wërsëg bayre kaaraange ñu liggéey ko nag ci anam goo xam ne anam gu jafe la mu nekk sunguf soo xam ne sunguf su efficace la képp koo xam ne jot nga ci mënoo koo jëfandikoo ñetti fan te tàmbale woo cee gis résultat ñun ñoo leen ko garantil wax leen ko ngeen dégg ko képp koo xam ne jot na ci mënu koo utiliser 3 jours te tàmbale wu cee gis résultat sunguf si nag bariwul wax naa léegi ne niñ koy liggéeyee dafa jafe te li muy àndal yombul dafa cher waaye képp koo xam ne woote nga ci jamono yi ñu toll mën naa am nga jot ñu fekk mu des incha allahu taala 77 335 14 14 mooy buumu jokkoo bi comme ni ma koy faral di waxee ci rajo bi kon sunguf saa ngi ni mbokk yi di sunguf su yéeme lool nag waaw ubbeeku gu yéemee ko tax a jóg bayre ak kaaraange ku yéex nag da ngay bindu ba ñu liggéeyaat ko nga mën koo soog a jotaat ndax li fi nekk bariwul te xam naa ne intéressé na nit ñi jërë ngeen jëf.